Assalamu alaikum internet yo sen media tv ñoo ngi len di jaajeufal te di len wax gene way di abonner ci chaîne bi vidéo yi tamit gaay bu len koy faté de len koy aimé bu baaxa baax gannaaw bañu génné won bu ñëk ba liste bo xamanteni 31 joueurs la won finalement gaay mujju dañ ko wañi pour équipe bi xamanteni mom lañuy yobbu fofu ci Rwanda wala gaay finalement 23 joueurs mom lañu retenir wala mu nekk ñett portier yi nga xam ñom ngeen de sen ni mu nek papi muy pap mamadou si abdoulaye ndiakhate ak marco diouf budé gaay mi la terrain yi mamadou lamine camara la sambalele diba daouda ñongu ousmane mané ak pap demba diop budé défenseur yi wala défenseur yi sax la waron wax avant bi la de terrain yi ngeen bal mako ousmane diouf la junior mendi cheikh oman diaye mamadou sané souleymane bass mohamed camara ak cheikh tidiane sidibe budé attaquant yi Cheikh Tidiane Sabalila, Amara Diouf, Pap Amadou Diallo, Samba Diallo, Ibrahima Seck, Junior Bouli Sambou, Idrissa Gueye ak Souleymane Faye. Wala gaay ñi ñom ñoo nek 23 jours yi nga xamanteni ci mujju na leen retenir pour suñu match qualification CAN Côte d'Ivoire contre ñi xam ñoy Rwanda. Gaayne Sénégal yoy nak comme ni nga leen di séné ni départ nañ fi 5 ans. Wala départ nañ fi 5 deugmal yonu Rwanda bobu nga xamanteni ci fofu lañuy footballé ci Kigali suñu dernière journée muy 6ème journée bu qualification CAN Côte d'Ivoire 2024 gaay de Sénégal ñi ngi leen di ñaanal ndam manko woti ndam li budé nak trophée individuel mi nga xamanteni ci mo gëna reuy ci trophée yi xam mom le joueur yi di jël xam nañu 30 nominé yi nga xamanteni ci ñom ñoy xëccio Ballon d'Or France Football bu 2023 bi nga xamanteni ci inshallah le 30 octobre ci lañuy wax turu ki nga xamanteni ci mo nek Ballon d'Or bi gaay xam nga nak lan la bëgg sank laaj na leen kan moy sen Ballon d'Or mais gaay podium bi mu nek ki koy jël ki jël 2ème ak ki jël 3ème gaay bind leen ko ci commentaire kan moy jël P voilà kan mo mérité jël P kan mo mérité jël 2 kan mo mérité jël 3 selon vous voilà nak gaay avant may ñew ci liste bi amnay absent de taillant ben ci Cristiano Ronaldo bi nga xamanteni ci c'est la première fois voilà lu tollok 20 ans gaay Cristiano Ronaldo dafa doon ñew ci nominé yu Ballon d'Or France Football yi mais gaay cette année ci Cristiano Ronaldo nek ci comme os tamit ñancho bi muy Sadio Mané Sadio os tamit gaay absent la bu mag ci Ballon d'Or bi nga xamanteni ci daw mom mo jëlone 2ème ñu joxone ko prix Socrates bob nga xamanteni ci dafa am solo lool Sadio nak gaay yi bokul ci nominé yi comme os tamit Cristiano Ronaldo amna ñeneen ño xamanteni ci japp nañ ni ñomit donte mbir mi xatna mais ñomit mérité won nañu bok ci nominé yi tay bu fekkone duggal nañ len ci en tout cas gaay kenn do am lo xamanteni ci nang ko ci sik saka wala nga ci lam lamé sen dayo pour mëna bok ci liste 30 joueurs yi wala gaay japp len ni Marcus Rashford bu Manchester United bok ci John Stone bu Manchester City bok ci Enzo Fernandez bok ci Rafael Leao bok ci Frank De Jong tamit nonu Jagrelis tamit bok ci Rodrigo bok ci Marc-André ter Stegen bok ci Toni Kroos bok ci Cristiano Ronaldo Sadio Mane ak ñeneen ño xamanteni ci gaay ñi ngi naan ñen ñi mérité won nañ ñew ci 30 joueurs yi nga xamanteni ci nominé nañ leen ci Ballon d'Or bi mais gaay comme ni mako limé ñoo ñu ñepp bokku ñu ci bokku nak gaay ñi ngi ni Karim Benzema la Vardiol Musiala Onana Mohamed Salah Randal Kolo Miani Jude Bellingham Kevin De Bruyne Bernardo Silva Bukayo Saka Kvaratskhelia Khalia Martinez Alande Barella Ruben Dias ñom ñi ngi ci biir Martin Odegaard Gundogan Alvarez mu nek Julian Alvarez Yacine Bounou Vinicius Junior ñoo ngi ci biir Robert Lewandowski Antoine Griezmann Lautaro Martinez Lionel Messi Rodri ñoo ngi ci biir Victor Osimhen Kylian Mbappé Kingsley Coman Luka Modric ak Henry Kane gaay ñi ñom ñoo nek 30 nominé yu Ballon d'Or France Football 2023 gaay podium bi nan ngeen ko gisé wala tay bu fekkone yeen ci ñi na ngeen ci def podium bo xam ñoo gëna mérité Ballon d'Or bi ban podium ngeen di def gaay wala mi ngi non gaay seen xalaat bindal leen mako ci commentaire yi bu dé gaay joueur international brésilien bi nga xamanteni moy Philippe Coutinho Coutinho nak gaay bo len moytu wul du yag dana dem ci Qatar dat fay signer ci club bi nga xamanteni moy Al Dhel bi nga xamanteni ñom ñoko bëgg nena nak gaay actuellement waxtaan bi sori na ci digënté club Qatari bobu ak ñi nga xamanteni ñom ño di Aston Villa bu dé nak Hazard mom rejoindre na Anderlech wala muy Torgan Hazard bi nga xamanteni ci mom ma nga won ci Borussia Dortmund jaay nañ ko fofu ci Anderlech ci som bo xamanteni toll na ci 4 millions d'euros. Bu dé gaay Sergio Ramos officiel li dénan ko ba dat koy présenter supporteru
Sévi, voilà mom tay Sadio Ramos def na séance de présentation ci stade bo xamanteni ci bu fesson del la mom ancien joueur bu Real de Madrid bi ancien joueur bu Paris Saint-Germain bi dafa delu ci club ba nga xamanteni ci nekkon na fa boba ak légui gaay def na 18 ans bu dat fay delu ñu dat koy accueillir accueil bo xamanteni ci bu reuy la mom Sergio Ramos gaay sen media TV le woy len di abonner di aimer bu len nexew tamit ngén di partager.